rabbi a'uuzu bika min hamazaati ash-shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun allahumma anta rabbi laa ilaaha illa anta xalaqtanii wa ana abduka wa ana alaa ahdika wa wa'dika mastata'tu wa a'uuzu bika min sharri maa sana'tu abuu'u laka bi ni'matika alayya wa abuu'u bi dhanbii faghfir lii fa innahu laa yaghfiru dhunuuba illaa anta allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin salaatan tunajjinaa bihaa min jamii'il ahwaali wal aafaati wa taqdii lanaa bihaa jamii'al haajaati wa tutahhirunaa bihaa min jamii'is sayyi'aati wa tarfa'unaa bihaa 'indaka a'laa darajaati wa tuballighunaa bihaa aqsal ghaayaati min jamii'il khayraati fil hayaati wa ba'dal mamaati. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi déglukat yi ñoo ngi leen di nuyu fii ci sama jant bi ci Touba waaye mu lëkkaloo ceeñeeram ba ca Ndakaaru ak leeram nga nekk Louga ñu dellu si ak yéen kàttanu suñu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu ci jotaay bi nga xam ne baaxoon nañ ko seq ak yéen aju mu jot bu fukki waxtu jotee ba fukki waxtu ak benn tegal fanweeri minute di nuyu ñëpp di siyaari ñëpp waaye di jiital ci nuyoo bi xalifa général des mourides Sëñ Muntaxa Mbàkke di ko ñaanal si yàlla gudd fan ak wér waaye du ñu fàtte suñu yeneen sang yi ci dëkk bi macha allah doo ngi leen di ñaan ci suñu borom mu tëbb leen ci leeru mag bi ci xarala gi ki ngeen fi miin mooy Serigne Abdoulaye Samb bu dee ci jant bi waaye ceeñeer ba Alhaaji Cissé moo fa nekk bu dee ca leer ga nekk lu gën a Serigne Daouda Guèye kii àddu ngeen di dégg mooy seen mbokk Serigne Mbacke Mouhamad de mbokk yi noo ngi siyaari ñëpp ci koor gi ak ci àjjuma ji waaye di ñaan ci yàlla mu boole nu nangul weer wi nga xam ne ñu ngi ciy doog a dugg nekk ci fan yu jëkk yi li ci yàlla digge yàlla na nu ko defal bi barakatul quran wa bi xurmati sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Doomu aadama buy def nam mane rek lay defee ñenn ñi mel ni man sax lañ man nañ caa wàññi defe nam leen neexe waaye ci mbaaxu suñu borom noo ngi koy ñaan ku mën a doon ci ñooñi ci mbaaxu yàlla na ko mottalil ba mel na mu ko bëggee loolu lu yomb yàlla la yàlla na ko def. ñi ngi doon wax ci mbirum alquran te it diggoon nañ leen ne ba kere koor gi di jeex insha allahu taala bu ñu fi amut laaj buy wax ci leneen ci alxuraan rek lan fas yéene wax kon tey dañuy wëy rekk ci woowu yoon bi nuy mujj a ñëw bi nu fi gëjee àjjuma ji nu weesu ña nga woon ca Masaalikul Jinaan Cheikh Ahmadou Bamba wax na fa lu yéeme ci téereem boobu ci lu jëm ci alxuraan mbooleem niti yàlla yi loolu lañ wax ci alxuraan di ci góorlu te waaye di ci soññ seenu nit boo demee ci téere ba faslun fi tilaawati wa maa yataallaq biha bunt boobu ca la waxee lu bare ci alxuraan waaye balaa may dugg ci bunt bi danaa ñëwaat rekk ci loo xam ne Serigne Astak Kebe doon na ko junj keroog muy jàngeen yi ñuy jàng alxuraan maanaam dog yi nga xam ne danañ ko ci jàng waxoon naa ne am na ci dog bu siiw boo xam ne tasbiixu Seydina Ousmane lañ koy wax tasbiix maanaam mooy lu ñu def juróom-ñaari xaaj tasbiixu Seydina Ousmane dañ ko def juróom-ñaari xaaj juróom-ñaari xaaj yooyu xaaj maanaam lu siiw la ña ngi ko tënkee ba la yu ta azuwa bala yu ta azuwa
baa ngi ñu ngi ci jublu suratul baqara, laam nga ñu ngi ci jublu anaam, yu nga ñu ngi ci jublu yunus, taati dara gi ñu jublu ci taaha, ayn gi ñu jublu ci ankabut, raasin nga ñu jublu ci surtu zumar, waaw gi ñu jublu ci suratul waaqia, ñu jublu ci suratul waaqia. kon gannaaw tasbiixu Seydina Ousmane lañ ko tudde maanaam wala xatmatu Seydina Ousmane wala xisbuhu ni mu séddale woon alquran wala nam ko doon jànge, boobu moom lañ koy askare bu yàgg la pour ma bañ a wax ne moo fi njëkk, pour ma bañ a wax ne moom ak yépp, waaye bu yàgg la ndax ñoom saxaaba yi ku ne xam na ne daaw ñu def dara ci lu dul ndigal, même boo gisul ñu bind ko fenn man nga ne yonente bi moo ko joxoon, man nga ko wax. waaye dog la boo xam ne dog la bu am solo, waaye alxuraan mbokk yi noo ko jànge rek baax na, noo ko jànge rek baax na, jàng gi moonu war, waaye boo dee ba di ko jàng noo ko jànge rek baax na. daa tolloog nag ab tegtal nit ki da ko war di am, li ngay def ci lu dul ndigal boo ko doon def ci ndigalul koo xam ne yeeyoon na ndigal, am na xam-xam, ab jéegoom gudd na ba yegg ci man laa jariñ ci ay xalaatam, loola mooy gën ngay def nii rek ci làmbul. waaye alxuraan noo ko jàng baax na. am na dog boo xam ne nag noonu lañuy séddalee sunu kaamil yi fii maanaam ci murid yi, moom Sëriñ Tuubaa woy na ko waaye woyaale na sax, moom woy na ci ñetti anam. ku ko bëgg a séddale juróom-ñaari fan wax na la nanga koy defe, ku ko bëgg a séddale ku bëgg a wàcce par ñetti fan wax na la noo koy defe, ku bëgg a wàcce par ñeenti fanit wax na la noo koy defe. waaw am na tasbiya, am na tarbiya, am na tasliis. boo bëggee ñetti fan yu nekk nga wàcce par ñaar fukki isib ngay jël, boo bëggee ñeenti fan yu nekk nga wàcce moom itam wax na la ngay jël. bu fekkee bëgg nga juróom-ñaar fan yu nekk nga wàcce indi na ko. boo demee ca woyee ma ngi ko ubbee gannaaw bu mu tuddee turu buur bi, julli ci yonente bi Seydina Muhammad, ñaan way yi mu nekk wayu am njariñ. dafa tàmbali ne yaa taaliban ridal ilahi l mawla fal tu'ni bil qur'ani fa huwa awla. yaa taaliban ridal ilahi l mawla fal tu'ni bil qur'ani fa huwa awla. yow miy sàkku ngërëmul yàlla mu màgg mi na ngay sonne ci alquran. alquran moo gën a yeeyoo sonne, alquran moo gën a yeeyoo fa huwa awla, moo gën a yeey. ba ngay wéy nee na ida aradta xatmatan bi subu'i aw xayriha min thuluthin aw rubu'i faqra thalatha suwarin yawma al ahad murattilan tadfar bima inda al ahad. min awwalil bikri ibtida ila alim xaatimati nisaa'i yu'lika al alim. waqra li wajhi llahi muhsini suwar yawma wiladati nabi 5 suwar min awwalil uqudi lil azimi xaatimati tawbati bit ta'zimi. wal taqra anna fi thalatha isa ataaka 7 suwarin tukfa al adha min ra'si yunusa li muhsinuna xaatimati nahli fa'il masnuna.
ولتقرأن في الأربع 9 لوجه حافظ يكف لسعا من رأس الإسراء إلى لزاما خاتمة الفرقان دم أزاما. ولتقرأن في الخميس 11 بالترتيل تكفى الجهد بالشعراء ابتداء لترجعون خاتمة الخلب تنى المعونة. وفي العروبة 13 اقرأ لوجه الله تأتيك البشرى من أول اليقطين قل لتعملون في الحجرات نعم أجر العاملين. ولتأتي يوم السبت بالمفصل لوجه ربك الكريم تسلي من أول المجيد لانتهاء الناس راحلا لدى انتهاء. loolu mooy xatmatu tasbih wala xatmatu musabaan ki bëgg a wàcce juróom-ñaari fan yu nekk nee na moom la da ko tàmbalee ci yowmul ahad, ndax yowmul ahad mooy bis bi nga xam ne ci la ay bis tàmbalee ci wàllu lislaam, ci wàllu arab. ne lislaam rek arab diine ji ci ñoom la wàcc, alxuraan ci seenu làng la, bis yéeg yépp seen bis la. yowmul ahad mooy bis bi njëkk benn, ahad mooy benn, usnayni mooy ñaar, sulaasa mooy ñett. moom da koo tàmbalee kon nga xam ne kon kii tàmbalee dibéer kon kañ lay wàcce, alte kii lay wàcc gaaw lay wàcce, gaaw kon lay wàcce kaamilam. waaye gis naa ñoo xam ne dañoo bëgg di wàcce ajjuma, kon xanaa kon ñoom buñ wàccee ca suba sa muy gaaw la ñu tàmbaliwaat. loolu kon seen choix la, maanaam noonu lañ ko bëggee. waaw bëgg di wàcce ajjuma ndax daraja ji ajjuma am ak yaakaar jiñ ciy séentu. waaye sëñ bi moom bu ñu koy jàng daa jël rek bis yi ni ñu taftaloo, ni ñu taftal. kon dibéer daal bu fekkee da ngay bis bi ngay tàmbali daal da ngay tàmbalee kaamil bi nga dem ba nisaa yi jeex, suratul nisaa yi moom ngay jàng ci bis bu njëkk bi. suratul fatiha ngay tàmbalee di dem ba suratul nisaa yi jeex. bu ci soo saa nga jël maida ba tawbati. ñetteelu fan ba nga jël yunus ba naxli. ñeenteelu fan ba nga jël israil ba furqaan. juróomeelu fan ba nga jël shu'araa ba yaasin. juróom-benneelu fan ba nga jël wasaafaati ba xujuraati. bis mujj bi nag juróom-ñaari fan bi nga xam ci ngay wàcce nag nga tàmbalee xaaf ba minal jinnati wan naas. muy juróom-ñaari fan yi nga xam ne ki bëgg di wàccee ci xatma boobu, ci xeet woowu, boobu ñu ngi ko tënkee famille bi shawxin. defe naa famille bi shawxin, defe naa noonu la de, famille bi shawxin famille bi shawxin seen su tooy. nee ñu tënkee bee bala yuta asuba bii ñu ngi ko tënkee famille bi shawxin. faa gi fatiha la, miim gi maida la, yaa gi yunus la, baa gi israila ndax waaw israila baa gi israila ndax liñ ko dàkkentale Yaaqub moo tax ñu def ko baa. gisoo ci alifub israil wala siin su soow sa. siin su tooy si mooy shu'ara, waaw gi mooy wasaafaati ni ma ko waxee woon, xaaf gi mooy xaaf wal qur'aani majid, mu sootul majid. famille bi shawxin fatiha maida yunus israil shu'ara wasaafaati
xaaf mooy boobu nga xam ne moom la sëñ bi tànnoon ci ku bëgg di wàcce juróom-ñaari fan yu nekk ni nii jaaykati téere yi sax dog nañ kaamil yi def ko juróom-ñaari yi maanaam subaax bi mu jàppandi lool nga xam ne bis bu set rek da ngay jël jukki ba nga war a jël te bis booba waaw bis boo wàcce rek bokk na ci li ñuy war a li may fàttali ci alxuraan yi dañoo bëgg nee nañ boo bëggee dëkkaaleeg alxuraan boo wàccee doo xaar ba suba ngay tàmbaliwaat li may wax ni maa ngi ko njëkk a dégg ci ustaas Ibrahima Mahmoud Diop macha allah muy ko am xam-xam te jaxasoo ñëpp waaw ci moom laa ko njëkk a déggee gannaaw bi gisaat naa ko ci ay barab yu bari ki tudd yonente bi muy daal koo xam ne boo wàccee da ngay tàmbaliwaat jàng faatiha jàng surtout Baqara ba ca Muflixuuna ja nga taxaw fa wax la ju siiw joo xam ne ñi koy def ñoom la ñuy tuddee moo lay may titre nga dëkkaale ak alxuraan nga xam ne doo fa jóge dafa mel da ngeen a bokk benn ëtt bis bi ngay wàcce da ngay wàcc jàng xam ba noppi ñaan da nga bëgg a ñaan ba noppi tàmbaliwaat kaamil bi jàng faatiha ba mu jeex nga jàng su alif laam miim ba ci Muflixuuna ja nga bàyyi fa waaw maanaam sa doogub suba tàmbali nga ko loolu faayda la njariñ la lu am solo loo xam ne ñu ngi koy joxe waale ñi nga xam ne jotuñu ci woon kon ki bëgg di ko jàng moom alxuraan di ko def di ko wàcce juróom-ñaari fan yu nekk noonu la koy doxale ma ngay wéy sëriñ baa ngay wéy kon wax na la ni ngay wàcce alxuraan ci juróom-ñaari fan yu nekk gannaaw boo xamee bee nga xam ne Seydina Ousmane moom lañ koy askare moom xatmatu Seydina Ousmane ibnu Affan radiyallahu anhu noonu lañ ko tudde waaw bii nag sëriñ bi moo ñu ko tegtal moo tax fii ñu ci bari moom la ñuy jàng waaye man bee moom laa njëkkoon yor lu jiitu may xam bii sëriñ bi joxe bee laa yoroon jàng naa ko lu yàgg waaye bi ma nee ba xam bii nag ma gis ne kon mu gënal ma daal waaye am na ñoo xam ne bee la ñuy jàng ma ngay ñëw ci bu fekkee dañ ko bëgg wàcc ñetti fan yu nekk maanaam par ñetti fan taslis bi wa in aradta xatmatan bi sulusi fa xuz bayaanaha bila talaslusi wa in aradta xatmatan bi sulusi fa xuz bayaanaha bila talaslusi min awalil bikri ibtidaa li yunfiquun fi suurati tawbati nicma saadiquun wa innama sabilu ra'sun yubtada bihi wa tasnauna xibbul mubtada wala tujaadilu ladal unaasi mubtadaun xabaruhu wannaasi loolu mooy di ko wàcce par ñetti fan yu nekk muy alxuraan juróom-benn fukki isib la boo bëggee di ko wàcc ñetti fan yu nekk bi so da ngay jàng ñaar fukk waaw da ngay jàng ñaar fukk tàmbalee faatiha ci bis bu njëkk bi bu ñaareel bi innama sabilu bu ñetteel bi wala tujaadilu bis bu ne ñaar fukki fan bis bu ne ñaar fukki isib loolu foofu jërul taxaw lu yàgg juróom benn fukki isib la boo ko bëggee wàcc ñett fan yu nekk bis bu set jëlal ñaar fukki isib ma ngay wéy ci bu fekkee dangaa bëgg di ko wàccee ñeent fan yu nekk wa in aradta subuan fal tasmaci wal tuali himmataka wan nafsaq maci wa in aradta rubuan fal tasmaci wal tuali himmataka wan nafsaq maci min awali albaqarati almukarrama li axiri alancaami nicma almukrama surati alacraafi batun walxabar xaatimatu lkahfi linaali xad sabar min rasi maryama li xibbi faatiri xasaainun tuxjilu sakbal maatiri wabtada'u
min badi xalbihi ila wannaasi haadihi xasaa'inul ila ki bëgg di ko wàcce ñeenti fan yu nekk moom itam fukki ba juróom ngay jàng juróom benn fukk la boo defee fukk ak juróom ëllëg nga def fukk ak juróom du fanweer mu xaaj beneen yoon fukk ak juróom mu des fukk ak juróom nga jàng ko suba muy juróom benn fukk ma daal di jeex maanaam loolu moo tax mu noonu la ko tegale fukk ak juróom ba muy ñeent yoon muy juróom benn fukk ma daal di jeex kon jàngin yi bu ci nekk baax na waxuma la sax baax na mais bu ci nekk am na solo laay wax ndax yëpp ñoo tolloog baax alxuraan la rek jàngin wi it amu ci solo da di bu fekkee yow mënu koo jàng benn bis loolu sax soppuñu ko dañoo bëgg nga di ko jàng ci ak dal ci ak teey ak ci ak setantal te loolu boo koy def mënoo koo defandoo ci benn fan loolu moo tax ñu bëgg nga def ko par ay xaaj yi nag mënees na koo def juróom-ñaari fan comme mënees na koo def ñeenti fan waaye mënees na ko def ñetti fan ma ngay wéy gannaaw bu mu la waxee ñett yooyu ba noppi ma ngay tëj aw woyam nag nasalu rabbana salaatan bisalaam ala alladi minhu ata bidal kalaam sayidina muhammadin wal ali wa sahbi fi lxaali wa fi lmaali ya rabbana salli wa sallim sarmada ala alladi umruhu xad xumida sayidina alxaaili fi lkitaabi qawlan shafaani wa nafa itaabi subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin kon way yooyu xasida gu gàtt gi Cheikh Ahmadou Bamba moo ko def tënk ci jàngee ne alxuraan yi nga xam ne moo gën a siiw bu ñàkk ñeneen ñu koy jàngee neneen waaye jàngin yii moom yu siiw la xatmatu Seydina Ousmane ak muy bala yu taasuwa ak xatma bi muy famille bi shawxin ak xatma bi nga xam ne da koy def day wàcce ñetti fan yu nekk ak biy wàcce ñeenti fan yu nekk yi bu ci nekk am na ñu koy def sëriñ bi daal di tëje nag wax jooju ci alquran ci li ñuy jàng ci sujudul xiraa ndax xam ngeen ne alquran am na ci barab yoo xam ne barab bi sujud la boo dee jàng ba yegg ci dañuy bëgg nga sujud comme ni ñuy sujoote bu ñuy julli benn sujoot rek lay doon waaye sujoot boobu dafa am lu ñu ciy jàng li ñuy jàng ci sujudul xiraa wala sujudul tilaawa waaw sujudul tilaawa moom la ñuy gën di wax sujudul tilaawa la ñuy ëpp di luñ wax moo nekk nii boo yeggee ci benn ci yooyu da ngay sujud nga daal di wax sajada wajhi lilladi xalaqahu wa sawwarahu wa shaqa sam'ahu wa basarahu fa tabaraka allahu ahsanul xaaliqin allahumma aktub lii bihi ajra allahumma aktub lii biha ajra warfa lii biha xadra wansur lii biha dikra wa xutta anni biha wizra wa taxabbalha minni kama taxabbaltaha min abdika daawud alayhi salaam allahumma salli ala sayyidina muhammadin annabiyi al ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim kon loolu mooy li ñuy jàng ci sujuudu tilaawa muy nag lu am solo yii yëpp dara ëpp na ci sàggane ndax ku jàng alxuraan ba noppi da ngay ñaan moo tax sax ñaari téere yu bari léegi ngay gis téere boo xam ne amul xatma amul duñ ci def ñaan am na ñoo xam ne noonu lañuy def dañuy jàpp na alxuraan jërul ñaan boo jàngee ba noppi lépp luy barke lépp luy yiw lépp luy tuyaa ba dajale nga
am na mool yoo xam ne amuñu ñaan waaye bariwuñu waaw ba bariwuñu yi ci ëpp lool am nañ looy jàng bu kaamil bi yeggee nga war koo jàng même boo doon wàcc ci kër ngir gën a yaatal yiw wi man ngaa woowaa kër ga ne leen ñëw leen damay tey lay wàcce bu dee ñu ñëw toog ngay jàng ñu naan amiin seen amiin yooyu bu ko xeeb nañ di gone nañ di jigéen nañ di nuñ mën a doon waaye ay làmmiñ lañ yor nañuy wax amiin amiin yooyu bu ko xeeb waaw amiin yooyu ëpp naa xeeb te it loolu nga leen defal mënoo leen a defal lu ko ëpp jàng alxuraan ba di ko wàcce woo nit ne ko kaay man kat dama doon wàcce alxuraan ñëwal fekke ñaan gi xatmu bi loolu lu am solo lu yiwu rëy la koo ko defal rek xamal ne daanaka bu dee koo xam ne njekk war na la si dégg mu xaw ngaa wàcc ak moom bu ko defee yooyu mooy xeeti xatma yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa leeraloon na ko ci ay mbindam waaye li ma waxoon danaa ci ñëwaat muy teggi ni jàng alxuraan ndax jàng gi day lu amul lu mu yemal la lu bari tuyaaba la lu bari aw yiw la waaye ci kaw yooyu bala moo daje day fekk nga wormaal alxuraan nga jox ko worma ji mu yellool man ngaa gis ku jàng alxuraan toog ci banc soli dàllam loolu boo ko defee mën nañ laa bañ a wax dara waaye sol gi daal mënoon naa ñàkk de gannaaw alxuraan ngay jàng boo mënta ñàkk toog ci banget say dàll moom summi ko yooyu misaal dong la man ngaa jàng alxuraan soonu tëdd kenn terewula ko de te it bu fekkee la nga sol set na fa nga tëdd set na lal ba set na wàññiwul dara waaye toogoon a gën de toogoon moo gën loolu moo tax njàngum alxuraan dañ ko war a waajal daanaka ni ñuy waajale julli noonu lañ war a waajale alxuraan julli ngir sag laab mat bi xabasiha wa bi xadasiha faaw da ngay sàmmoonte ak ay mbir yu bari pour nga mucc ci mu toj ba nga mujjee def luy waral sangu farata war ngaa sang ba nga mujjee def luy tojum njàpp war ngaa jàppaat ngir nga mucc ci am toj njàpp mu toj ak sangu janaba bu toj boo ci toj la il faut nga yeesalaat ko doog a mucc ci am toj sa taxaaratul xadas daal di mag waaye sa taxaaratul xabas moo gën a sew moo gën a laaj yitte ndax moom ci yi ngay yor te bokkut ci yow ci la aju ci say yére ci saw yaram ak ci barab bi nga toog loolu yitte la laaj ci say yére sa mbubb sa tubay am na ñoo xam ne nanuy demee wanag nañuy tuure ndox ñaare gaanuwaay mi toq leen day yomb te jàppal ne bu la toqee sobe la doonte am nañu ne sobe su wow nekkatul sobe waaye loolu it loolu du yëfi sufiyanke day seet fu nit ña yem mu weesu ko day seet fu nit ña yem doon jàmbaar mu tàmbalee foofa di wéy waaw kon nit ki war naa fexe ba tubayam yi muy yor mu waggar ba buy dem ca wana wa bu ko fa dara toppe bu noppee lépp lu mu gis lu ñu doon toq ndox rek na ko daal di lijjanti mën na koo teg toq ndox mu doon toq gaanuwaay te boobaa
tubéy ja moom taq na sobe kon sa laabug xadas bu ma tey it sa laabug xabas des na muccoo ci sobe su la taq loolu nag damaa wax tubéy rek ndax tubéy moo gën a mën a taq sobe waaye mbubb maag lépp mu ndaw ma nga jiital rek mbaxana maag lépp rek même kawas yi ngay sol ci ñi baaxoo soli kawas yooyu yëpp bu fekkente ne bëgg nga mu set faaw nga di ko toppatoo nga di ko bàyyi xel waaw nga di ko toppatoo te di ko bàyyi xel boo ko defut sag laab day des doo mën a def genn jaamu yàlla gu laaj laab waaw bu fekkee sa yitte yëgul fenn fi ba ngay toppatoo say yére di toppatoo saw yaram di toppatoo bu baax fi ngay jullee ndax man ngaa lal fii genn basan di ci jullee wala benn sijaada benn bi sa doom ju ndaw jaar fa am lu mu fa taqal loolu bu dee sobe boo jullee foofa sa laabu xabas day des nim la mën a ni nga mën a amee gàllankoor boo dul yëg ci tubéy ji man nga ko amee ci mbubb mi man nga ko amee ni ma ko waxoon léegi ci mbaxana maag ki lépp loo xam ne day da nga koy jëfandikoo te bokkut ci yow yaa koy jëfandikoo rek yaa koy sol wala nga di ko takk wala nga di ko def ci sa yaram fu mu foo mën a nekk kon yitte jooji julli laaj waajtaay wi julli laaj waggar ga yitte jooju waggar googu waajtaay woowu képp la jàng alxuraan laaj